ñoo ngi tuub kàddu yi ñuy jël jublu ci ak sant ginnaaw bu nuyoo ku tedd ki Sëriñ Mountakha Bachir xalifa général kulu murid di ñaan yàgg fi loolu te ànd ak wér ñuy dégg ci suñu kilifa gi taalibe bu mag bi sëñ Ahmadou sëñ Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma ñu ñëw ci birib bi nga xam ne bii de am na kilifa gu jël kàddu léegi wax ne ki ko fi def bi mu fiy def xamuñu woon lu mu fiy def waaye bu ñu duggee ci loxoy sëñ Mame Mor seen xel dal na ñu ne alhamdulilah rabbil alamin bi seen xel dalee ndaxte béréb bi ki ko fi def doomu Alaaji Modou Fall la ñu xam ko ak Serigne Isma Mbacké moom Mame Mor Diarra ba mu tuddee ko doom ñuy wax Isma Fall mu nekk fi tey ji taxaw nekk njabootu Alaaji Modou Fall Aziz ak Baara ak soxna yi di wax ne sax béréb bi bëgg woon nañ ko lu gën a yaatu nii waaye nag ñàkk béréb moo tax ñu fekk kër bi nga xam ne jarbaatu Alaaji Modou Fall moo ko moomoon jël ko jox ma ko ñu defar fi béréb bi Serigne Mame Mor cant gi la war a sant moom dayoo ba kenn xamul du mu toll mënuñu woon a xalaat mukk ne lu mel nii mun na am misra waxaat rawatina na ñun ñu xeebu ñi muy jaar ci ñun loolu nag Mbàkke man sama waajur bu jigéen ñu ngi ko tudd soxna Ami Seex moom Xaadimu Rasuul sëñ Mor Diarra Sarr mi nga xam ne bile mooy caatum si Ibrahima Sarr Jasaaka di suñu maam doomam ab taawam soxna Aminata Sarr moo nekkoon fii kon cant gi noonu la demee ñu ngi lim ni ñu ànd ak ñoom lu ñu bett la barki démb lañ xam ne lii day am nekkoon danañ ko waajal sax waa dëkk bi waaye nag lu baax moom dara du ci wees monsieur le maire ñi ngi lay sant bu baax a baax dégg nañ kàddu yi di ñaan yàlla jàppale la ci liggéey bi am na sax suma njaboot ñuy ñëw soxna Ami Sarr ñu ngi ci yoon wi xam naa ne liñ nekkoon démb bu leen guddee ba tax ñu alhamdulilah egsi na gisuma ko woon man nag kàddu awma ko fii ndaxte suñu kilifa ci sama wàllu kër baay dafa génn sama wàllu kër yaay nag sama nijaay mu di sëñ Cheikh Sarr moo tax ànd ak sama nijaay Serigne Soye bi ñu bàyyil kàddu gi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu jéggal ñu di sant nag cant gi amatu ab sëñ Baara moom sëñ Soye bi li muy xat-xat fajaru na ànd ak ñun ñu ànd ak moom dem siyaare ji sëñ Sidi door a ñëw fii bis bi nag moom de bis boo xam ne dafa mel ni rek ndogalu suñ borom la mu egsi ñu ngi ci jàll santaat sëñ Mame Mor bu baax a baax a baax sëñ Motala ma ngi sant bu baax a baax di xam ne itam ne moom li mu nekk liñ ci xam dafa egg foo xamante ne bi la bu ko nit ñi xamoon ñëpp jóg ànd ak moom barki démb amisaal mi dugg si ci Italie la kilifa benn université di ma wër ba mu yëgee ne ñëw naa Italie ba ne ma dafa bëgg ñu fexe ba mu jaxasoog sëñ Ahmadou Badi ndaxte ay étudiants la fa bëgg ñu fay jàng si ay étudiants aussi Ahmadou Badi du fa ñëw ndax la mu dégg Touba yéene na ko Italie ami mii la invité fas yéene waxtaan ak moom ba egsi ci yow Mbàkke waxaguma la ko sax ñu ngi lay sant bu baax a baax Mbàkke di la gërëm ngeen ji gërëm sëriñ bi nag dafa am loo nga xamante ne bi la ñun xam nañ ne moo ñu ci dimbale àddina nag li muy naqari ak li muy jaxasoo li ñu gisagoon muy wax mu baatu ba régression muy dellu ginnaaw lépp ci àddina gis nañ mi ngi koy def ba mu des yoonu bii nga xam ne ci nekk muy kër Xaadimu Rasuul li nga xamante ne bii tam xam nañu ko mooy dañu ne colonisation dafa am nit ñi defe ne bu ne ñu jox nañ leen seen indépendance colonisation jeex na Serigne Touba ba muy bind di xamle ne ëpp na téeméeri at Alpha mii moo bind benn téere boo xam ne ma ngi ciy méngale docteur Alpha ma ngi ciy méngale liggéeyub Cheikh Ibra Fall ak boo Cheikh Anta muy wax wan àddina bi ne lii produit Serigne Touba la mu ne ñii nag ku leen am te mënoo réussir maanaam ab yaafus nga Serigne bi doon xam ne bu malheur amee ba le colonisateur
coloniser nos esprits et nos cœurs suñu xol yi ak suñu xel yi ñun ñooy xeebu topp ci lu ñu am den ko yóbbul ngir bëgg ñu reconnaître ñu kon sëriñ Mame Mor li nga nekk bitim réew ak fii moom dana tax ñun suñu esprit ak suñu cœur kenn du ko mën a coloniser li nga xamante ne bi nag mooy li ma ciy tëjee rek jox suma nijaay mooy savoir yi ñu doon wax savoir faire savoir être savoir le savoir yi faire est un savoir boo nga xamante ne bii la moo lay permettre nga mën a àddu ci lu nekk te loolu ab yar ak teggin moo ko mën a may ab taalube moo ko mën a may doomu aadama may sant bu baax tey gërëm jërë ngeen jëf